يا إلهي يا رجائي يا حفيظ قد حماني أنت ربي يا مرادي يا ملاذ قد شفاني نور ربي قد هداني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبي الله سيف الله سيدنا النور رسول الله سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ورضي الله عن خادم سيد السادات الشيخ أحمد بامبا خادم الرسول القائل بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مسار حضرة الله. أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak fu ngeen di man di nekk di ñu topp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. nuyoo beeg ziar bi ñu ngi si jiital al xalifa al am li tariqa al muridiya al cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir ayyadahu llahu wa nasarahu. noonu la ñuy nuyoo ak a ziar ak a ñaanal suñu wasila suñu kilifa suñu bunt si Mawlana Xaadimu Rasul cheikhuna cheikh Sidi al Muxtar Mbàkke kanzul kunuz manbul anwar di ko ñaanal suñu borom yokk ay mayam bu baax a baax zahiran wa batinan. noonu lañ koy ñaanale kilifa gi nga xamante ni moom la jiital ci kanamu jamaat hizbillah li xidmatil xadim muy Mawlana alxaaji al cheikh Xaadim Lo di ko ñaanal mboolem siyuux yi ak jëwriñ yi ak mbokk taalibe yépp. mbokk yi ñoo ngi am mbégte bu baax a baax dikkaat ak yéen fii ci seen plateau Nourul Huda. tey nag xam nañ ni guddi yi ñu toll xelu mbokki taalibe yu bari mu ngi jëm ci bés bu màgg bés bu sell bés boobu nga xamante ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon wax ni xarajtu yawma sabti samin achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. loolu nag jëm ci bésu 18 safar. loolu taxoon na seen plateau Nourul Huda tey insha allahu rabbi fii seen chaîne jamaat hizbillah li xidmatil xadim tànnal leen benn thème boo xamante ni dañuy waxtaan ci sëriñ bi waxtaane ko ci benn pàcc bu ama am solo ñu tëggee ko ci ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wa mablagu rijal. loolu mooy lan? loolu mooy ak Cheikh Ahmadou Bamba tolluwaay bi nga xam ne am na ko ci biir góor yàlla yi. insha allahu rabbi tey loolu lañ leen tànnal waxtaanal leen ko. am na nag invité bu ama am solo tey insha allahu rabbi bu ñu invité ñu naan kan sëriñ Lamp Kan mu nekk kilifa nekk borom xam-xam nekk tamit ku yeewoo ci keppaaru Mawlana Cheikh Sidi al Muxtar Mbàkke kanzul kunuz manbul anwar mu di ko liggéeyal liggéey bu am solo ci secteur yu bari rawatina ci commission éducation et culture ci section culture bi di ci liggéey bu am solo rawatina ci biir cellule scientifique bi nga xamante ni ci la ñu nekk di liggéey. kon tey kooku la ñu dalal fii ci seen plateau Nourul Huda Serigne Lamp Kan kon dañ lay bàyyi kàddu rek nga nuyoo insha allah ñu mën a dugg ci waxtaan bi. mi lay nuyu di la jaaree bu baax di la gërëm di la sant ci invitation bi nga invité ci émission Nourul Huda di nuyu bu baax a baax député am na nekk murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir di ko ñaan yàlla bu baax mu gën ko fa yàggal mu gën ko may wér ba yéeneem ci diine lépp mu jëf ci lu fa wax njort. ñu ko ñaanal baax suñu yaakaar Mawlana Cheikh Sidi Mouhamadou Mokhtar te borom gën a lool gën ko may wér gën a fekk fanam ba yéeneem ci diine lépp mu jëfal foofu jot. noonu lañ ko ñaanal Hizbullah gépp fu mat nekk ak jullit ñëpp ak yoon murid gépp nag bismillah. waaw kay jërëjëf sëñ Lamp macha allah si nuyoo bu am solo boobu ni nga ko waxee woon léegi ak Cheikh Ahmadou Bamba wa mablagu rijal. tolluwaaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul si biir góor yàlla yi. kon sëñ Lamp man hum rijalullah ana ñan ñooy góor yàlla yi. man lañ leen waaw suñu Xaadim góor yàlla yi dañoo am ay melo yu ñuy di ràññee yoo xam ne melo yu fës la di meloy diine di meloy tedd nga di meloy jikko yoo xam ne moom la ñu amee ngir ñu xàmmee leen man leen a topp ngir yàlla moo digle ñu topp leen
ndax dane ku topp gaa yàlla yooyu topp nga yoonu siraatul mustaqim wattabi sabila man anaaba ilayya la waxoon na ngeen topp yoon yi nga xam ne ñoo jëm ci man kon góor yàlla yooyu nag seeni melo yu tedd la melo axlaax la mooy jikko yu tedd yu ànd ak melokaan yu rafet yu ànd ak bëgg yàlla ak sopp yàlla ak jël seen lépp jëbal ko seen yëngu ak seen dal yépp nekk seen borom bokk na nag seen melokaan yooyu ñu jël rek kislaay gi sëriñ bi wax ci xasida googu mu Mawlaana Cheikh Seydi Mouhamadou Muxtaar wax ne sifatuhu sifatu rabbi maliki ru'yatuhu tardun li kulli xaaliki maanaam seen melo mooy melow suñ borom da leen tëbb ay meloom nga xam ne boo demee jàkk da ngay gis ci moom ñuy reflété melo yàlla nekk rahmanan rahiman aliman xayyan samian jikko yu bari jikko yëpp dañ koy langoo dañ koy ràmboo ci mbooleem makaarim axlaax yëpp boo leen ne jàkk nag seen xool bi ñu lay xool dafay dindi sa xol lépp lu gàkk-gàkk lëndëm bu ne sa xol bu ñu laa jàkk lëndëm kooku day dañ ba set wekk sa xol maanaam seen bët dafay far lëndëm lëndëmi xol yi ba tey boo leen ne jàkk da ngay gis ñoom melaw yàlla fal waasilu alladi ida raayta samma raayta sifata arrahmani fana fi zaatillahi da baqaa'i fi zaatihi laa tunkiran bayaani maanaam boo leen ne jàkk daal li ngay njëkk a faraxte ci ñoom mooy melaw yàlla yi reflété ci sax buñ sax ci jaamu yàlla ak wéetal ko dafa dem ba def taasiir seen jëmm ak seen melo ba boo leen ni jàkk gis ñoom melaw yàlla am na jëmm gu tedd ku ñuy wax si Abibulahi Mbàkke sa doon jàngale fii ci kër Sëñ bu Mbàkke daana wax ne sëñ ci waaye saa bi melo war nañu koy wooye waaye man de xam naa ne ku ne ko jàkk sa xel dem ci yàlla kon loolu melo la woo xam ne mooy soo dee fas ko mu ne ko melal dëgg-dëgg ci léppam waaye liñ koy ràññee dëgg-dëgg daal mooy ko xam ne boo ne ko jàkk gis mu melo suñu borom gis gu ma sëkk noonu la ñuy ràññee melo yu góor yàlla kon mooy ay jëmm lañ yoo xamante ni comme ni nga ko waxee boo leen ne jàkk rek sa xel dafay dellu suñ borom jun ñoo sànq tamit ni dañoo nangu ubudiya te Ahmadou Ba ubudiya gi nga xamante ni moom la ñuy nangul suñ borom di ko jaamu te gis nañu si Ahmadou Bamba si ñooñu la bokk kon si Ahmadou Bamba moom si boppam ana nan ngay melalee ubudiyatoom ak ni mu feeñee si ay jëf yi nga xamante ni jëf na ko jërëjëf si Xaadim maanaam ubudiya Sëriñ Tuubaa ubudiya bu mag a mag la Sëriñ Tuubaa nii ubudiyaam tollu mu ne su koo misaal laa tuxadu wala tuxsaa waaye day jël ay exemple rek yoo xam ne dañ ci mën a sukkandiku ngir xam lenn ci ubudiyaam moom boo xoolee ci jamonoy ndawam ci zahir melokaan bi daf ko indaale ba fi mu gane àdduna ba ñi ko meññi ba ñu njëkk a jaxasool ba ginnaaw bi mu jaxasoo ñoom fi mu jaar ku ci nekk gis nga melokaan woowu ci moom nga xam ne daf ko indaale àdduna waaye nag teewut mu sonn ci jaamu yàlla lu yàgg-yàgg di wéet di zikkar di teewlu di oor lu yàgg di beru nit ñi di def ibaadaat yu bëree bëri yu wuute boole jàng alquran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëlbeenam rek ci saar yi mu fekkoon avant moom di ko jox mission bi booleeg nag di teewlu yàlla fu mu toll boole al fikru wa zikru maanaam tudd yàlla ak teewlu ko tudd gi dem bu yóbbu ko ci al unsu maanaam dem ba yàlla rek moo ko lay wéttal moo tax waxoon al unsu min baadi dawaami zikri ama toxar moo dal zikri maanaam unsu yaa koy am ci ginnaaw ba nga saxee ci tudd yàlla lu yàgg day dem ba yàlla dalay mat wéttal ci pour yàlla dootu mën wéttal loolu mooy njëlbeen gi muy dox nag ba ci biir mu indil ko fikru di teewlu yàlla di teewlu suñu borom ba suñu borom jóge ci paa yi ñëw ci xarit suñu borom jige ko lool ba mu yëg jige gi yëg gi ne jéegi rek day jige ko tax boo xam ne mujj na du raf du yëngu buy dox du gestu buy maanaam buy julli melkaanoo day teew buy wax ak nit day teew buy sikkar day teew
xataa buy masaa yu sama kaw day teew daa dem bam ilaahi bi mu nag ko da loolu jël béngi rek la léegi nag ci loolu mu feeñ bu baax a baax ci njàngam mu gaaw te mucc ayib njàngam alxuraan yaa nga xam moom ñi mu yarool fi mu yarool ci Mbàkke Bawol la bëgg wax wala nga ne Mbàkke Kajoor ci jël bi foofu defe naa la taxawal yoonu murit foofu sax gis nga ne ubuudiyya bi ak tawxiid bi dafa fisoon ba ku wane jàkk rek da ngay sëgg ngir melokaanu raglu bi ak xëyba bi nekkoon ci moom ba dem ñëwee ci dëkk ñëw daaru salaam ba dem ñëwee Touba xam ne foofu yëpp ci tënk rek ci talxiis fu mu mën a nekk rek bi mu nekkee Mbàkke Kajoor ba ñu ñëwee Mbàkke Bawol ba mu ñëwee daaru salaam ba mu sëngee Touba da ngay gis ne li tax muy beru nit ñi mooy bëgg rek fu xol di delloo ci yàlla ba dara dox digganteem ak boromam loolu bokk na ci li taxaw mu doon wéet lu bare bare ak di beru nit ñi ci barab yu bare bare foofu gis nga ne ba tey dëkk yi sañ dañ ciy gis boo diitoo à part sax sam maanaam jëmmam ak ñun yar dëkk yi sañ dañ ciy gis boo diitoo maanaam jëmm ji moom dafa sax dàkk ci boo di mooy sax ci jaamu yàlla sax ci fisal ne jaamu yàlla rek la boo xam ne ba wéetal la saa su nekk dëkk yi sañ ci xool dëkk bu mel ne Daaru Salaam wala loolu kër yàlla la Daaru Salaam kër yàlla la daaru Quddus daarul Mannaan daaru Rahman daarul Muxti kër gu bu joxee tur dëkk sax daf koy delloo yàlla maanaam moom léppam dafay delluwaat ci yàlla mooy dafa kulli foora lillaahi dafay feeñ ci jëmmam di feeñ ci dëkk yi mu sañ ci di feeñ ci ñun yar di feeñ sax ci fekkum jaar moom dana ci ñëw ci kanam insha Allah taala léegi nag ci la wax ne bàyyatoo fil baxri taxta sajara wal baru tayyibun wa xawli barara loolu nga xool ci bi mu toogee ci garab boobu ci biir Daaru Xudoos maa ngi jaayante ci yéen saa salaam ci suufu garab gi nga xam ne mooy garab boobu Daaru Xudoos daa ne wal baru tayyibun fekk na boobu jéeri gi tey na wa xawli barara waaye ji wër ñëpp ñuy wax nañu kon foofu la njëkk yaa di yore sallallahu alayhi wa sallam ci Daaru Xudoos nga jàll ba ci maanaam dëkk yi mu sa jaar yëpp ba kii ni mu noonu la feeñee ci ay mbindam mbind yi askanawul kenn ku dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yàlla rek lay way ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindam yëpp ci la joy ci la ko joyal jëme ci ñoom ba ci njabootam gi mu jur gis ngeen ne suñu waa ñu mu tuddee njabootam ñu tudd dafay wane beneen misaal bu suñu waa am wala beneen taxaay bu am ci góor yàlla yëpp mooy njabootam yëpp yàlla leen delloo si Mouhamadou Moustapha ba ci soxna may mënatu suxra koo ci tudd rek ay gis na rek tur yëpp da ko delloo ci yàlla gis nga Abdul Ahad Abdul Qadir Abdul Quddus Abdul Samad ak kon Abdul Ahad Abdul Qadir Abdul Quddus Abdul Samad ba ci Sëriñ Saaybu Sëriñ Fallu Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla yeddu yaa tene bagante kon gis kon moom léppam daf koo jébbal yàlla da loolu day fës ci obodi bu baax a baax a baax loolu daf ko toppoon ba ci xasida yi sax bu ñuy wax da nga yëg ne toolaay boobu lay fisal wa yaqulu ajazal barayal muftarir ilal ilahi al ghaniyil muqtadir gis nga kon mu ne kii wax mooy ki gën a lot ci mbindéef ajazal barayal muftarir kon moom fisal na ne moom mooy ki gën a lot ci mbindéef si borom bi ak bi mu waxaat ne yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahu abdul qadimu ahmadu gis nga kon foofu fisal na ne kii wax mooy ki nga xam ne mosu day sant yàlla mi nga xam ne mooy malikahu moo ko moom waaye al abdul xadim mooy abdullahi di xadim rasul sallallahu alayhi wa sallam loolu fay ci ay dina bu baax baax ci boo di yitoo ba ci boo demee ci xasida gu si googu ñuy wax jaay batul maraqib lu mu wax yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu qadiman sumaatuhu muhammadu yaqulu abdullahi nga foofu fees na ne boo di feeñ ci xasida yi bu baax a baax a baax a baax ba ni nga xam ne noonu la waxee sabata kawni abda rabbillahu xadima abdihi ibni abdillahi mu ne sax na ne man ahmadu jaamu bi yàlla sabata kawni abda rabbillah sax na ne man jaamu suñu borom la waaye xadima ibni abdillahi waaye léegi liggéey gi nga xam daal mooy jaamu suñu borom kon moom abdu la mi liggéeyal abdu la kon daa fisal ubudi doom waaye fisal ubudi doom sallallahu alayhi wa sallam ci biir boobu ba ci bi mu waxee ne moom dara jaam mooy nekk ci nekk jaamu yàlla darajati
kawni xadimal muntaqa wa bi yubaahi abadan dawit tuqa mooy darajaam mooy nekk moom abdullahi wa xadimi rasul mooy darajaam dëgg su boo bu nga laaj lu darajaam ne nekk abdullahi wa xadimi rasul mooy darajaam te dara yow dara gën ko kawe loolu mooy asnal xadimi mustafa loolu dara gën ko kawe moom la ñuy wax waan afoosa bil maqarril asna al maqarril asna mooy daraja bi gën a kawe ci yàlla loolu mooy maqarril asna ci waane man xam ci abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu waxee ci gën a xasida ne yaqu bi ma gaaba an kulli ahad man kaana lii bi qul huwa allahu ahad gis nga ni ko yàlla ommatale li nga xam ne fàddu la ci kum maa doon mi ngi ko amee ci qul huwa allahu ahad kon ubuud yi ci la amee yàlla jox ko dara gi joxaay wala maqaam boo xam ne ku dul moom amu ko ba ci boo demee ci yenn xasaayid yi ba tey ci xasida laa nekk am na muy fisal ubuud yi ba tey ubuud yi ak soxla ci yàlla waaye indi ne abdul xaqir jaam bu xeebu laa nag jaam bu xeebu laa boo xam ne buy mooy laa fa ma toll waaye jaam laa buy jeex yow rek yaay anal faani waaye allah wal baqi man maay kii jeex waaye yow rek yaay kii li ki teewloo mooy seen tuwaa xasida yi daf ciy fisalte tawhidullah waaye yàlla rek kay buur te moom rek la ñu war a jox lépp loolu daf koo jëf moom naq ci képp kum yar njaboot bi mu jur mu naq leen ci delloo leen lépp ñoom ñëpp ci yoon woowu xasida yi bind mu delloo lépp mu doon lépp ci yoon woowu lépp lu mu am ak lépp lu ko askanale yàlla la ko jox macha allah sëñ Lamp kon Cheikh Ahmadou Bamba sang bu tedd bi ubudiya tam dafa feeñ si lépp si jëfam yëpp maanaam si ay xasidaam si njabootam si mbindam si fànn boo ko laal rek da ngay gis ne kennal gi nga xamante ne moom la kennal yàlla jalla subhanahu wa taala moo taxoon dafa fase woon àdduna ak lépp li si biiram bu doon wax ni jaawasu naasa wa ma fi yaddi naas ila rabbin naas wa lamma wasaltu ila rabbin naas ataaniya nafu naas wa kafaaniya duran naas kon moom foofu la nekkoon wante ubudiyatu gi dafa am leneen loo xamante ni feeñ na si ndax bi mu jógee dëgmal suñ borom am na kum ko jox ne ko il faut nga jaar si kii door ak si man dallani allahu ala muhammad wa haadani muhammad li samadi kon foofu la ñuy dugg li nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba nekk na ko xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw kay ñaari yooyu ñooy ñu ànd mooy ala abdullahi wa xadimi rasul waaye ginnaaw abdullahi da ngay waxtaane xadimi rasul macha allah nekk gi mu nekk xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam loolu lu sax a sax la boo xoolee njël bi dafa waroon sàkk waaye dem na ba ci biir suñu borom xamal ko ne ko yow yaay xadimu rasul ci gaal googu gaal loote gi nga xam ne moo nekkoon ci géej gi te war koo yóbbu ci gaal loote gu mag gi fii ci port Ndakaaru foofu la waxee alamay rahmaana boobu dinaa ci ñëw léegi waaye nekk gi mu nekk xadimu rasul daa feeñ ci léppam daa feeñ ci bindam feeñ ci jëmmam feeñ ci njabootam feeñ ci léppam xam ne ñaar yooyu suñu tubaab daf koo peeg daf koo ndarkeel xam ne ñaar yooyu daf koo dundi loo xam ne neex na ci neexu ci dab wax dëgg yàlla moo tax mu ne baana li kulli man lahu maqbulu ana wasiyatuhu wa rasulu foofu lay feeñal ne ku am xel xam na ne man Ahmadu sama wasila mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy ginnaaw bi mu bàyyee topp ci ginnaaw kenn ci axtaar bi nekkoon ginnaaw bu jëlee seen awraat ba jëfandikoo ko ab diir salaasa feeñ bu nekkoon rek di si tey boo soo topp ci ginnaaw kenn ku dul man te war koo jëlee leen awraat di nga def lu am fanam dafa jaxal kitaaballahi jëf bi waab tax yi ci la wax jooju kon biir boobu dafay dëggal ne moom salaasa rek mooy kilifaam ci seen tubaab moo tax it mu jël léppam jox ko boo xoolee sax ci feel gi moom ci yenn salaatu dafa ni mu jeexee ci moom ci feel bu tarafar na mooy wakki di kulli xarba bi wa xidmati ni mu jëlee lépp jox yàlla waaye dafa jàpp fa mooy ci bu mu xidma ak fexeel kon nga gis ne suñu waa buñ la laajee ci fan la jàpp lan moo ci yoon yoon la tege woon ba am gërëmu yéen ci am ñaar rek la moo jox léppam boroomam ak mooy ci buumu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñaar yooyu ci la jàpp ba am lépp ba moo ko lu ko dal lépp foo ko yóbbee dina arrêté mu nii naa xëy na bi andi ñaaw la mu jaay kon loolu ko yóbbee borom ba mu am ci liggéey yonent sallam lu ko dal moo ko yóbbee ay li xeeti liggéey lu ko dal moo ko yóbbee ci la wax ne suñu borom xamal na ma nag ci gaal gi ne man maay xadimu sil madina kon boobu bay boobu wane na ne sëñ Tuubaa mooy xadimu sil madina léegi nag bu ñu xamee loolu sëñ Tuubaa nag dafa mel ne ay jamono demoon nañ ba ñenn ñi da see xam lu ko tax a jóg mu wax nit ñi li ko tax a jóg nag ana loolu mooy lan man zannani gayra qadimil Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa ku jot ne man nekk naa lenn lu dul xadimil Mustafa dégg nga dén sila salama mu ne jum nga ndax fay aqdimu bi Mustafa danaa ko liggéeyal ci lim nga tànn ma liggéeyal ko ci lim tànn di Mustafa ma liggéey bi mën ngaa liggéeyal yow sa salam waaye ndax tànn la nga ko nga liggéey ko waaye ndax lim bëgg nga liggéey ko daf ko liggéey li ko bëgg kon axdimuhu bi Mustafa waaye nag axdimuhu ila duxuli janna daaril garaari wal muna wal te kon liggéey gi nag nekkul àdduna rek dafa koy liggéeyal ba kawe mooy may dem aljanna kon xam ne si jiwaa loolu dafa sax liggéey dafa sax da koy sax da ngay sax ba kawe muy dem aljanna yi nga xam ne mooy daal di xawaay ba këru sax gi di këru xéewal di këru mébét nga xam ne kon sëñ Tuubaa léegi de salaam la kon na ko ñëpp xam te da koy liggéeyal ba faw ba kër mu dugg aljanna waaye suñu borom moo décidé def sëñ Tuubaa xadimu rasul ci la mu mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim yàlla moo def sëñ Tuubaa muy xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla ko décidé loolu tax si jagle sëñ Tuubaa la kon loolu liñ ci xam rek mooy si borom moo ko jagleel coobareem moo tax boo demee ci yenn xasaayid yëpp ni mu nekkee xadimu rasul ak liggéey bi am na fu ñu wax ne antal karimu anal xadimu dahran udimu fi kasana yi kon wane ne mooy xadim yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay ku tedd ki waaye man maay sab liggéeykat waaye liggéey bi dahran udimu la nag diir jamono samay tagg yëpp tam ci yow laa koy jëlee ñu ne ko noo koy defee mais damay xaajale weeru yi ay damay xaajale at mi ñaari xaaj def salaatu sitta di mati sitta taati batta ma attisa yi mooy juróom benn weer day tagg yenn juróom benn weer mu julli moo tax ay xasaay da ngay gis ñu dégg da ngay gis xasida yoo xam ne day bind diwaanu salawaat diwaanu am daax diwaan boo xam ne lépp tagg la lépp tagg la am diwaan boo xam ne lépp salaat lii way la am diwaan boo xam ne lépp julli la diwaanu salaat diwaanu am daax diwaanu sanaa ba ci diwaanu wasaaya am na kon loolu lépp dafa bokk ci xidma bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu li ci dégg mooy kon Sëñ Tuubaa moom nekk liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa feeñ ci léppam te moo ko bindal boppam ci la wax ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi du dee ba nag mujj gi la wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkk ci yàlla ngir man ma liggéeyal ko kon loolu wax ji façon la mu doon izn yonent bi moo sàkk ci yàlla da nga daa bëgg Ahmadu mii liggéeyal ma moo tax bi ci biir danañ agsi ci ni mu nekk kéemtaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu bokk ci mu agsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dañ ci agsi ci kanam insha allah taala macha allah sëñ Lamp daanaka baagante nga si ñaar yooyu Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasul léegi loolu am na ay xéewal yu bari yoo xamante ni suñ borom yénkeewal na ko xéewal yu bari yoo xamante ni suñ borom may na ko si li mu nekk Abdullahi wa ni mu nekk tamit Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon xéewal yooyu samak nga xamante ni feeñ na si ni muy jaamu yàlla ak li muy liggéey dina sallallahu alayhi wa sallam ana lan nga ñu su mën a indil waaw xam nga samaraata obooditi yi maanaam meññeeti obooditoom ak jaamam loolu daanaka dundam gépp loolu la bi mu naan wax umuri ida jëla naa do looloo taxoon samara oboodi la
meññeeti jox gi jox yàlla léppam déterminé wu ci liggéeyal ko ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël bakkanam teg ci liggéeyal Yonent bi ak liggéeyal yàlla ba àgg na ci jël risque yoo xam ne bakkanam xajoon na ci loolu meññeeti xéewal yëpp bépp xéewal bu ñu am te di ko dunde muy fay ak bu nëbb daa bokk ci meññeeti xubóo di Sëñ Tuubaa macha allah loolu faaw ñu xam ko bu baax lépp lu waaye di jariñoo ba ci jàmm ji ñu am ak dal gi daa bokk ci meññeeti liggéeyam waaw gis nga ne réew yu bari ñu ngi tàkk waaye Sénégal moom foo dee foo dee tàkk rek mel daa am leneen lu ko fay kon daa bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa daa bokk ci meññeetam Sénégal réew mu xam ne muy dal ba faw kenn du ko mën a jaxase loolu nag dafa feeñ ci dundam gépp ni ma ko waxee léegi waaye yàlla nag defal ko ay teraanga yu bari moom Sëñ Tuubaa ci meññeetam boo dee boobu kee wax ne akramtani ikrama man ma sha faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal yàlla teral na ma teraanga joo xam ne àgg na ci man ma sha faal lu ma soob rek mu def ko ma sha faal lu ma bëgg rek mu def ko ba àgg nag sax wa kullu ma aradtuhu min kan faal lépp lu ma bëgg ci moom sax defal ma ko kon dem ba yaman mate yaqul li amrin kun yakun xaatib xada xaajati bi lafzikun macha allah bi lafzikun kon ngam ne yàlla dafa dem ba mel ne suñu borom daf koy déglu rek lu mu bëgg rek mu def ko daa dama yàlla di ko déglu ci lépp Sëñ Tuubaa moom àgg na ci méngeeti bokk na ci méngeeti woo diitoom daa dem ba yàlla di ko déglu yàlla xam suñu borom ne moo rek lay déglu ama sa ka wax moom ma jaara ne ko lu yéeme dafa def sama diggante yow ne ko man mii de la ñëpp yi déglu waaye man yow dong lay déglu macha allah daa bokk ci may tax boo diitum kon moom yàlla mu lay déglu ak yonent bi ak képp ak axtaab yëpp waaye moom Mamadou Diarra lay déglu ndax mooy kilifaam ci saayir loolu waxal Mamadou Diarra kon loolu mooy daa bokk ci li ko yàlla defal ci teraanga mooy dem ba di ko déglu lu mu bëgg mu def ko xam ne lu mu bëgg rek yàlla lu mu bëgg rek loolu soob yàlla loolu bokk na ci mi ngi teex boo diitum moo naan yaquudu lii wala yaquudu min nii ilaa liman shi'ta bi izni min nii dem naa sax ba yàlla defal ma loo xam ne lu ma bëgg rek mu omat ko indil ma lu ma bëgg rek mu omat ko indil ma lu sama xel dem sax mu indil ma ko dem naa ba du ma lu sama xel daj yàlla defal ma ko bala ma ko wax waaye dem naa sax ba saytu lahi saal ilaahu waaw maanaam lu ma bëgg la ma yàlla omatal te lépp lu ma omatal dana am Ahmadu ndax bëgg nga lii man ko waaw mooy ma ko jëlal loolu day dugg si inna lillahi ibad iza arada Allah waaw am na jaam ñoo xam ne bu ñu bëggee yàlla bëggee waaw loolu ci ci ñoo na bokk moo tax mu ne lu ma bëgg yàlla def ko mu waxaade saal ilaahu annani mukarramu kadul muhibbun wa bihi ukarrimu yàlla la soob man Ahmadu may kuñ teral bogomi teraanga yàlla la soob may borom teraanga xëjul muhibbun yàlla la soob nag ma dem may soppeem di xaritam kon bokk na ci méngee tax boo diitoom nekk xaritu yàlla te soppeem wa bihi ukarrimu te yàlla tam teral na ko ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga yu bare ci la waxoon ma si loolu saar ilaahu surtout le di saar ilaahu lépp lu ma soob rek moo soob yàlla lépp lu ma soob rek loolu soob yàlla ba gis nga ne dafa dem ba lu mu mës a bëgg rek wala ku ko mës a bëggal sax am li nga bëgg xanaa ko bëggal am li nga bëgg xanaa bu bëggee rek suñu borom bëgg macha allah loolu bokk na ci meññeeti am boo diitu bi ci la waxoon ne salabahu illa sirran lam yura inda siwaaya wali xayri lam yura dem naa ba yàlla rek fépp fu secret ne woon ak ay mbootam rek yëpp jox ma nga xam ne fur fi man doo fi gis fi man amul kenn ku mel ne man te li ci man ñëw ci kenn salabahu ilaya sirran lam yura inda siwaaya wali xayri lam yura xam nga li gën a neex si wax ji sëñ Lam mooy lépp loo wax rek da nga koy indi foo ko teg maanaam sëñ bi moo ko bind ñu koy gis waaw dëgg la macha allah dëgg la doxalal dëgg la léegi mu ne moo xam ne xusta xayaatan laa turaa liay moo ñu destan baanat bi usnil xayri mu ne mu gën a ma làpp dund goo xam ne doo ko gis ci keneen ku dul man mooy loolu nag moo gisal dañu ko terale ba ci la waxee sax ne
meññeeti ubudiyya ci la ma yàlla may alquran may ma xadiis dégg ma ruuxu dégg ma nosu mbindeef yi dégg ma islam dégg ma mboolooy diine yëpp dégg ma lépp moom ci ubudiyya toog ci la amee loolu lépp mooy meññeeti ak jaamu yàlla ak jekkum jëf ci yàlla ci la ma ne malakatil qur'ana tamlikan yadum bi annani qillun wa hibbun wa xadim moom naa alxuraan moomeel gu sax xam moomeel gu sax dafa yéeme tamlikan moomeel gu sax boo xam ne amul kenn ku ma ci wutu donte làqu naa ci saayir maay wéy di ko yilif maay wéy di ki def ak di dindi xam ne ku ci man dara man la ku ci tël dara man la maay def di dindi ci alxuraan ngir yàlla man maay xaritam bi annani qillun wa hibbun wa xadim maay xaritam maay soppeem waaye maay xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ne meññeeti ubudiyya ci la ko yàlla notale bakkenam mu soo ko seytaane tam mu bind ko mu si jiwaa muy ñaari mbir yu doy waar waaw bakkan ak seytaane xanaa daanaka ñu bëree bëri ku yàqule moo la yàqal si jiwaa nee na ci meññeeti jaamu gi mu doon jaamu yàlla ak jeex gi mu jeex ci yàlla ak jox gi mu ko jox léppam ci la ko yàlla notale bakkenam notale ko seytaane ci la neew jaawaatu bil furqaani rabbi al mu'in malaktu nafsiya wa zahzahtu la'in kon loolu mooy dëgg li ma wax ba tey nee na ci meññeeti ubudiyya ci la ma yàlla taxañal yoon gaa yu baax yëpp xam ne li nitu yàlla di dox ci at ci weer laa ko dox li muy dox ci weer ci semaine laa ko dox li muy dox ci semaine ci benn fan laa ko dox li muy dox benn fan ci benn heure laa ko dox li muy dox ci heure ci benn seconde laa ko dox ci la ko yàlla defare te wax tawaytu tariqal xawmi waxtam ti daa wala xalqatul xaajaati bi rawdi wal basti yàlla taxañal na ma yoon gaa yu baax yi mu ne kañ Amadou kañ mu ne waxtam ti daa ba ma koy tàgg kéema yàlla nag tey sama àgg yëpp nag ci darajay ubudiyya boobu ci la ko amee ak kawnu xaadiman rasulillah kay ak nekk bi nekk liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee ci la waxoon sax waxam ju rëy jooju xam sa jiwaa ci la waxoon ne xat xuttali bil alifil maxfiyi mayla maqamatil ula bi tayyi loolu mooy lan man yàlla ommatal na ma mbootu alifam bu nëbb boobu aliful maxfiyi mbootu alifam bu nëbb boobu ci mayla maqamatil ula ci jox ma mboolee maqaam yi kaw yëpp si lan waaye nag ci tayyi ci ak taxañ la ma ko defal macha allah ci ak taxañ laa ko amee mooy damaa jékki-jékki ni cëpp waaw loolu jagleem la te mi ko amee ci meññeetu ubudiyya loolu daa bokk ci li war a xam baax a baax a baax kon ba tey li mu wax ne ba ci meññeet yooyu dafa wax ne fa la ñu ci meññeet dafa wax ne fawaali ilaahi bu'da sayyi ba tey ci meññeet ci la ko yàlla defale soriwaay yoon wi yàlla gàttal ko mooy yoon yàlla dafa sori lool macha allah mu ne yàlla damaa taxañal yoonu dox bi moo yoon sori gi yoonu sori yàlla ba moo taxañal ci darajay nekk gi mu nekk mooy yoonu asayru fillah maanaam dox ci yàlla maanaam dox jëm ci yàlla asayru ilallah mu ne yàlla ba ko taxañal mu ne bi jaay yi ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla defal nag ci la amee loolu mu ne wali baana xayru saa yi baa des ci baax yi kon xayru saa yi gën gi jëf tam ci la ko yàlla may loolu kon loolu xëy na la ñuy indi ci meññeet yi nga xam ne amee na ko ci ubudiyya toom jërëjëf suñu lam jaajëfati mbokk yi di leen fàttali ba léegi yéen a ngi ci seen émission Nourul Huda seen chaîne YouTube Jamaat Hizbillah li Xidmatil Xadim ñuy waxtaane ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul wa Mablagh Rijal léegi Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul Serigne Touba ana nan la nekkee woon ak góor yàlla yi ana nan la doon ne ak ñoom ana nan la leen nangulee woon Serigne Touba ni mu bi mu bëggee yàlla la bëgg gaa yàlla yëpp si gaa yi mu bëggee yàlla te bëggoo ay gaayam ku woon ne bëgg nga yàlla te bëggoo ay gaayam bëgg gi des na moo tax bi mu bëggee yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bëggaale ummatu Muhammad bépp ci biir ummat bi nag moo am ci xaas wala yu am ci ay jagle ci bëgg li bëgg xam ne li mu bëgg yàlla bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëgg awliya yëpp noonu la bëgg maxluuqaat yëpp waaye awliya yi dañoo am jagle ki Sëriñ Tuubaa bëgg nag ngeen dañoo bokk lu bari loo xam ne seen diggante ak seen borom la
moom moo wax joogi daan ne moom wala yëpp gërëm nañ ko bi mu amee ngërëmu yàlla yonent saa sallam kenn ko axtaab yëpp gërëm macha mooy allah Abdul Xaadir Jilaani nee na gërëm na ko radiya anni sibtuhu Jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani mu ne Jilaani gërëm na ma Abdul Xaadir Jilaani ci la waxee ne itam ku ñuy wax Cheikh Matian Serif gërëm na ma ana lan la wax si biir xas bi Cheikhu Ahmadu Samsul Fadli wal Karami mu ne Sëñ Tuubaa day mooy mi nga xam ne mooy Ahmad mooy jantum ngëneel bi ngëneel yàlla bu doon jant mu ne Sëñ Tuubaa la nga xam ne njëriñam ak leeram ak barkeem ñëpp ko jëriñoo waaye tedd ngaam ak ay teraangaam ñëpp a ci tarlu Sëñ Tuubaa moom nag mooy géeju xam-xam yi xam-xam yëpp Sëñ Tuubaa mooy seen baxar xam-xam yëpp ci moom la génn te am na ci biiram xam-xam yoo xam ne feeñut ci adduna bi moom tam Sëñ Tuubaa mooy baxarul xikam maanaam mooy ku am sagesse koo xam ne waxu gàtt lay wax mu defar nit adduna ak alaxira gis nga tomb yi mu daan tomb di ci jàngale tomb yooyu bu ma daan tomb ba jàngale ñu dina ci gindikoo ay at yu yàgg ba tey tomb yooyu ñu ciy gindiku ñun te gisuñu jëmam ci saayir te ñu ñëw ci ginnaaw noonu lañ ciy gindikoo ba faw moo tax mu ne baxarul ilmi wal xikam mu ne Sëñ Tuubaa am na ci yàlla ay ngëneel yoo xam ne mënees koo lim waaye ak manzil ak wàccuwaay ak daraja boo xam ne kenn mënu ko xam ku dul yàlla mu ne waaye Sëñ Tuubaa moom may wax waxoo mu middu nit yàlla yëpp moo leen doon tëbb ñu doon jot ci leeru yàlla Sëñ Tuubaa la doon jóge ñoom ñëpp nag kulli yim la wax ñoom ñëpp daan ne ki may wax man mooy Abdul Qadim gis nga ba tey mu précisé foofu ci Abdul Qadimun azizun mu indi gétt melo Sëñ Tuubaa Abdul la Xadim la waaye aziz la jaamu bi yàlla léegi yonent bi salaa sallam la waaye ku tedd la mu ne ki may mu ne kooku nag laa yumaasilu amul dend laa yumaasiluhu amul kem amul dend ci lan fil ilmi wala xilmi ci xam-xam ak jikko ju rafet macha allah amul dend ci xam-xam waa xool Sëñ Tuubaa lim taalif ci ay téere xam ne kenn mënuñu koo jeexal ba tey tarjama bi def guñ ko ñun ñëpp laa tu'addu wa laa tuhsaa waaw kenn mënu ko lim moo tax mu ne amul den ci xam-xam ak jikko ju baax xool Sëñ Tuubaa ñi mu yar ak ñi mu defar ak ñi mu tërbiye ak ñi mu jox koy seen borom ak ñi ne ko jàkk yëg seen borom loolu kenn mënu ko lim kon amul den ci xam-xam ak jikko mu ne jëmmale joo xam daal waxoo zo karam borom tedd nga la léegi nag mu ne lahu min allahi asrarun bi waaye Sëñ Tuubaa moom nag am na ci yàlla ay secret ay mbóot ay secret yoo xam ne mu xayyibatul yàlla da koo nëbbu nag nga xam ne ku dul moom xamoo ko mu tax ma ne an xayrihi mbóot yoo xam ne ku dul moom xamoo ko ndax moom Sëñ Tuubaa mooy sëriñu ñu weex ñi mooy sëriñu ñuul ñi macha allah sëñ Lamp xam naa da ngay teg foofu sa baaraam mbokk yi sëñ Lamp li mu doon wax dafa bokk si mbindum Mawlana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké Kanzul Kunuz Manbaul Anwar lii lenn la si rek xam naa ni di profité si occasion bi di wax ni jamaat Hizbullah li xidmatil Xadim insha allah fii ak diir bu gàtt am na liggéey bu am solo boo xamante ni def nañ ko si xasida yi nga xamante ni Mawlana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké bind na ko ñu dajale ko def ko si ñaari tom insha allahu rabbi fii ak diir bu gàtt rek dina génn lii ñu doon waxtaane nga tënk léegi si loolu la bokk kon insha allahu rabbi ni mu di war a def ba génn dinañ ko jàllale buñ si toll wan daal ñu xam ni liggéey bi mu ngi noonu Mawlana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké bind na si fànn yëpp lépp loo xamante ni doomu aadama mën na si jariñu suñu sang bi bind na si loolu nag moom la ñu dajale def ko si 2 tomes insha allah fii ak diir bu gàtt rek dinañu wax mbokki taalibe yi nan la ñu mën a def ba jariñu si mbind yooyu insha allah rabbi kon sëñ Lamp dafa mel ni waxtu bi nga xamante ni cërale woon nañ ko dafa mat wante da ñuy may 1 seconde wala 2 minutes rek yoo xamante ni da nga koy def ab soññee mu jëm si màggal gi nga xamante ni fi la ñu jëm nan la ko mbokki taalibe yi war a waajale ba njariñ yi nga xamante ni dafay feeñ foofu ñu mën see mën a jariñu jërëjëf sëñ Xaadim xam naa màggal de ñaar rek la mooy bernde ak jaamu yàlla moom bernde gi moom Sëñ Tuubaa moo ko digle wax ne nañu berndeel jën ñëpp waxoon wax gi mu siiw gi daan ne màggal gi yewuma ci géléem xewuma ci ginaar
ca la waxoon daan ne képp koo xam ne sa mbég la bisi bi ñëwatee nag ma sant suñu borom kon nag képp koo xam ne am murid nga wala ngay am jullit boo xam ne rek am nga mbégte ci diine war nga bokk yi sant suñu jiwaa suñu borom ndax liggéey na liggéey boo xam ne njariñ li yemut ci moom daa law ba ci ñëpp kon màggal xeet la boo xam ne jullit ñëpp ko moom du murid rek waaye jullit ñëpp ko moom ndax suñu jiwaa daa ñëw pour imaani si bépp ndax dafa ñëw di wutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir ñëpp kon màggal moom pour ñëpp la kon suñ ci jëmee rek nañu waajal bernde yi na mucc ayib waajal xol yi waajal xel yi waajal ruux yi fexe ba la fay bàyyi ko ci ay leer ak i ngërëm ak i yërmande ñu mën a jërëm ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi amin amin ya rabbal alamin sëñ la xam naa ni macha allah tey moom wuyooti nga sa tur lamp misbaahan munira alhamdulilah macha allah li nga fi sotti yàlla ko suñu borom bàkke yàlla na yàlla yokk ko xam-xam bu baax a baax tool bi nga xamante ni yaa ngi koy bayal Maolana Cheikh Sidi Al Mukhtar Mbacké yàlla na bay bi set wecc yàlla na nga dox ba laq ngërëm am si ay xéewal yu zaahiran wa baati nañ bëgg nañ bu baax a baax si dalal gi nga xamante ni dalal nañ la ko fii si plateau Nourul Huda di la santati bu baax a baax a baax kon mbokk yi lii lañ leen indiloon tey seen plateau Nourul Huda fii seen jamaat Hizbullah li xidmatil xadim di sant képp koo xamante ni yaa ngi jàpp si liggéey bi loolu nag su ma ko waxee waa régie du ma leen fàtte ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ak yeneen équipe yoo xamante ni ñu ngi liggéey si ginnaaw ngir émission bi gën a jëm kanam ngir émission bi xéewal yi nga xamante wala xam-xam yi nga xamante ne ñu ngi koy sotti ñëpp man see jariñu bi jaahi Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee kon mbokk yi ñu jox leen dig daje si beneen numéro Nourul Huda insha allahu rabbi wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh